ñu ngi leen di nuyu di leen dalal président Macky Sall nag waxati na ndax dafa accordel ab entretien ñaari média français yooyu di France 24 ak RFI ci seen waxtaan boobu sax ci la président xamal journaliste tubaab yi daal moom dong rek mënatul gérer nguuru Sénégal ndax nag dañu ko teg ci bopp Union africaine te dina metti lool ci moom ngir mu mën a yore ñaari poste yooyu ndax nag liggéey bi mu tàmbali foog ñu àggale ko te premier ministre rek moo ko ci mën a jàppale te li mu nar a toog fii ci réew mi daanaka dafa nar a néew lool. te Union africaine ak jafe-jafe yi nga xam ne ñoo xew ci yenn réew yi nekk ci sous-région bi moom daal dafa am ab taxawaay bu mag rek en tant que président bu mu ci war a jouer waaye nag président dafa war a xam lenn mooy askan wi ñoo ko fal. te su demee bay nekk président Union africaine sénégalais ñoo tax ndax nag ñoo ko fal ñaari yoon kon rafetul muy toog naan du mën a doxal dëkk bi moom kese ndax nag Sénégal problème ak jafe-jafe rek la askan wi di jànkonteel secteur yu bari taxaw nañu doxatuñu kon balaa ngay dem di régler ji ay problème dëkku jàmbur nga xool sa askan nu ñu toogee xool nan nga leen mën a saafaraale seeni ay jafe-jafe moo ko gën kàddu yooyu tamit mu wax ca France 24 ak RFI dafa mel nii rek dafa leen a bëgg a justifier lan moo waral ñu bëgg delloo si waat poste premier ministre fii ci réew mi ndax nag Macky Sall daal dafa ni rek réew yi nga xam ne ñoo sës rek Sénégal ñoom ñëpp jihadiste yi nekk ci Sahel bi dañu leen a teg bët tax na ba sunu kaaraange réew mi sax maanaam Sénégal gi la ñu war a bàyyi xel bu baax balaa sax jihadiste yooyu di fi am accès ngir dugg fi. ba tey ci waxtaan bi président Macky Sall sekkoon ak journaliste yooyu moom daal ñaawlu na la xew fële ca Mali ak Guinée Conakry ndax nag moom dafa wax ci turu futur président Union africaine que coup d'état yi amoon ca ñaari réew yooyu teguñu ko fenn te it président yi nga xam ne ñoom la ñu fa jëlee ñooñu askan wi ci boppam ñoo leen fa tegoon. ci loolu sax si la ñaan ñu libéré Alpha Condé mi nga xam ne moom la militaire ya nekk fële ca Guinée coup d'état woon ngir ñu jëlee ko fa di leen fàttali rek Alpha Condé moomu sax moom dafa brigué woon 3e mandat foofu ca Guinée te askanu Guinée sonn lool. xam ngeen ni nag Macky Sall waa opposition bi dañu ko fee jiiñ ñi dafa bëgg rek delloo si waat poste premier ministre boobu ndax affaire Petro-Tim bi nga xam ne moom la tubaab yi bëgg ay leeral ñu andil leen ko. gis nañu fi sax plainte yi nga xam ne ay réew teg nañu ko réewu Sénégal ngir rek ñu indiwaat ci table bi dossier boobule. am na sax ñu naan Macky Sall dafay waajal dem maanaam waajal ku koy succéder ndax du fi defee 3e mandat mais président nag dafa xamle ni rek élection locale bu 23 janvier yi su jàllee rek incha allah dina tabb kan moo war a nekk jëwriñ bu njëkk ci gouvernement bi maanaam premier ministre. supposé 3e mandat wam bi comme d'habitude rek moom daal waxul rek lu ci jëm ndax daal nee na du mës a def luy gaañ askanam président nag nee na premier mandat bi nga xam ne ci 7 ans la ko def testé nañu xool liggéey ak premier ministre nan la gën a mën a gaawee daanaka nag bi mu koy supprimer da ko jàppee woon rek erreur ndax nag dafa gisoon ni liggéey bi dafa xaw a yéex waaye nag ak présidence Union africaine bi di ko xaar loolu rek moo tax mu bëgg delloo si waat poste premier ministre boobu.